képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. ziar bu baax te di leen jaajëfal te di leen ñaanal yàlla sunu borom jàppale leen te kàttanal leen ci barke Seexul Xadim seen rajo bi fi ngeen bëgg mu egg ñuy nuyu ñëpp nag di ziar ñëpp di am kontaan ak mbégte ci sunu bisu maam bi ndax amuñu lu dul moom wax fu ñu yegg rek sunu maam moo ñu fa eggale kenn tamut foo juddoo sunu borom mooy xool fa ka neex mu cërale la fa ñun nag kim ñu cërale dañ cee sant yàlla bu baax ndax kim ñu cërale fépp foo xam ne doomu lislaam fa fay taxaw wala fépp foo xam ne doomu julli wala fépp foo xam ne taalibe Seexul Xadim dafay taxaw rek foofu la féete woon lépp li ko waroon mi ngi ci woon kon ñun ñi suñ ñëwee ne dañuy dundal bisam bi dañ cee kontaan ndax suñ borom bàyyi ñu fi bañ mën a dundal bisam bi fas yéene ci def lépp lu ñu man ndax ku ñu tudd rek moo tax lépp mooma kon dañ koy ñaanal yàlla na yàlla saral ay xam te yokk ay leer ci barke Seexul Xadim ñuy nuyu sëñ bàcc mi nga xam ne mooy xalifa bi di ko ziar bu baax moom tamit te daw ci dara ak ay rakkam yi ci topp yépp ak sët yi ki ci gën a mag ba ci ki ci gën a ndaw ñëpp a ci am yéene xamuñu ko de waaye mel na ne xam nañ ko fi mu ne nii ndax ñun buñ ko xamutit ay jëfam moo fi nekk ba nëgën si moo tax ñu xam ko ndax ay jëfam moom suuluwut ndax li mu waroon a jëf da koo jëf avant ñu lim ñu waroon a liggéeyal lépp mu liggéeyal ñu dañuy eggale rek waaye moom li mu waroon def lépp def na ko. kon ñoo ngi ñaan suñu borom dugal ñu ci jàmm ak salaam ñu egg ci jàmm te lépp luñ fi jàng ci ay kaamil ak xasaat yàlla na ko suñu borom sotti ci ñoom defal ko ay njéggal ak ay xéwal yu bari moo ñam fa fekk ñëpp barke Sëñ Tuubaa ku fi ñëw ren bu déwénee yàlla na nga fi dellusiwaat lu ci waaye joxe ren bu déwénee yàlla na nga fi joxe lu ko ëpp képp koo xam ne ñaq na fi tamit bu déwénee yàlla na nga fi ñaq ko ci barke Sëriñ Tuubaa ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di am kontaan te mbégte fas yéene defar bis bi ba mu baax rek. asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di baal àq ñëpp di leen baalu àq di ñaan yàlla suñu borom lépp loo xam ne def nañ ko fi ci ay kii yàlla suñu borom fay ñu ko ay yiw ñun daal ñu ngi nii rek bàyyi faale see ma faañe yaa ngi nii daal ñun amuñu lenn lañu sant tamit wax dëgg yàlla bu baax rek sant mbooloo mi yëpp rek nag dëgg yàlla jàpp nañ ci ñëpp a ci jàpp daal ñëpp a ci jàpp ci liggéey bi dëgg yàlla ñu ngi sant ñaan suñu borom lépp luñ ci def suñu borom fay ñu ko ay yiw dencee ñu ko fi yàqee gu ci bàkk see xarit te ñaanal suñu xalifa bi nag suñu bàyyi ci bisu mi suñu borom yàgg ko bu baax a baax ci bàkk Sëriñ Tuubaa Mbàkke ومن
nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi moo xam ci njaay bi ñu nekk service bi ñuy joxe ci seen liggéey wala ci seen entreprise woote leen gaaw ci numéro yi 77 610 36 85 wala 78 461 67 55 su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari kon nag bu leen ko wuute. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf